bëggoon na rek ñëw ci kàddu yu néew ginnaaw bi ñi ma jiitu daanaka wax nañ la ci ëpp solo waaye xëy na dañuy fàttali konte rek balaa may ñëw ci procès wu suba bi. dëgg la. ak li nga xam ne mooy tey état d'esprit bu président Ousmane Sonko ak yóbbante bi mu am ci ñun bëggoon naa sof tuuti rek samay kàddu ci liñ fi wax ci wàllum scandale yeeg yu ni mel. waaye damay commencer ci scandale bi nga xam ne dañ koo yee mu retourner contre ñoom. dëgg la. mooy bi waral soxna Maymuna def musóoram bu jekk bi maanaam gis ngeen ab député bàyyeekoo Touba c'est extrêmement important dem ba assemblée ci perchoir bi ñëpp xam ne foofu député yi nag moom ay buur lañ ils sont protégés. mu sañ faa yëkkati kaddu yoo xam ni ku am dégg-dégg xam ne bunt bu mu doon ubbi la am ñu ko doon yeggali te ña ko doon yeggali tuumaaluñu président Ousmane Sonko Touba lañ tuumaal loolu mooy dëgg. ok côté yooyu la léegi man li ma ci bëgg a sànni rek mooy maanaam ci wazairan lillahi wa rasulihi wa kutubihi gars yi li ma ci bëgg a sànni rek mooy maanaam man sénégalais yi maanaam bàyyi aaleeg bàyyi maxuro jégee bàyyi maru ba seen ñoom ñëpp laay man dama ni maanaam réew mi ci boppam ñoom ñoo ni man du samay wax de man ci fair play laa woote man sama ngañ ci ay seega c'est-à-dire waxi saret man sama yoon nekku ci dama ni waa réew may wax de ñoom nee nañu maanaam kii di Baye Ousmane Sonko na nga def ak coono mbaa kenn yabu la ay waay na sab namme nan la lu ne nag wax dëgg yàlla nag waxtaan wax dëgg ca la nag Baye Sonko mii namme nan ko lu ne laa lay wax nii na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen nii nag la àdduna amul solo de àdduna amul solo maanaam àdduna buy dox xel yiy dox yàlla di ñu def ay nit ñun ñu lànk doon ay dinosaure ma ñëwaat foofu mani waa réew mi ñoom nee nañu maanaam moom Baye Ousmane Sonko am nga jàmm ay waay mbay kenn yebu la dama ni waa réew mi ñoo ni Baye Ousmane mii maanaam waa réew mi neen Baye Ousmane maanaam bu def salafis comme niñ daan ko waxee bu def salafis ñoom bëgg nañu maanaam di nga maa bëgg ngeen déglu ma attentivement bu fekkee ay coow laa nekk sa wet takkal écouteur Baye Sonko waa réew mi nee nañu Ousmane Sonko na def salafis na def kacepan na def violeur na def assassin maanaam waa réew mi neen Baye Ousmane moom ak lu mën a doon rek maanaam ay waay waa réew mi neen Baye Ousmane maanaam daa xew un point ba beneen jamono bu yàlla taalaatee keneen ñu xool kooku waaye pour l'instant nii daa xew waa réew mi ko wax du samay wax nee nañ Sonko na def kacapan na def violeur na def assassin ak lu mën a doon waa réew mi nee nañu ñoom bëgg nañ ak lu mën a doon ci wa jairan ak wa baati man waaye nag wuyu leen ma nag nit day neex a waxal nag waaye jàll leen ma nee waaye ngir nan ma diggun séq la nit day neex a waxal wax dëgg yàlla nag waa réew mi nee nañ Ousmane ak lu mu mën a doon ñoom bëgg nañ waa réew mi nee nañu Ousmane maanaam lu nit mën a wax ca moom ñoom seen yoon nekku ca lu nit mën a wax ca moom mooy lu bon ñoom seen yoon nekku ca maanaam Ousmane Sonko na nga def ak coono am nga jàmm maanaam waa réew mi ci boppam man du samay wax de damay jottali rek nee nañu ñoom ñoo ko bëggal seen bopp maanaam yow mi nga xam ne yaay xëy di nettali waa réew mi nee nañu nga noppalu waa réew mi nee nañu nga dallu
waa réew mi nee nañu Baye Ousmane point amul virgule te ku ci def virgule nag patriote yi nee nañ loo ci góobe rek na nga ko gar du samay wax de samay wax sama yoon nekku ci waaye patriote ya nee nañu Baye Ousmane point amul virgule ku ci def virgule loo ci góobe na nga ko gar patriote yi nee nañu làmmiñ mënta lekk morom ma te ñorul patriote ya nee nañu ñoom ku leen fenal ñu duulal la patriote ya nee nañu ñoom ku leen doxat ñu day la du samay wax de kon xanaa dallu jot na xanaa kon noppalu jot na koo xam ni ñaata at ñu ngi koy yàq te ki ngeen yàq askan yu mënoo leen a fexe ba ñu ànd ak yéen ci yàq gi ndax dañ koo bëgg ci wa zairan ak wa baati man waaye déedéet nag waaye wax dëgg yàlla nag ñun ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla diikun ginaar gu ñor dajaajatun ginaar gu ñorul nag wax dëgg yàlla nag neen def ak coono am ngeen jàmm du samay wax de wey Baye Ousmane xaw ma dem na Qatar suñu fa xaw ma lan man daal sénégalais yéey sénégalais yi buñ la duulalee ba bàyyi man loolu bi ma ko yëgee ay reena maa jàpp man nag xam nga dafa am foo xam ne jotewu ma fa moo tax ci fair play laa woote man ci fair play laa woote waaye Baye Ousmane dem na Qatar Baye Ousmane dem na Qatar jox nañ ko nangame milliard pour boo jëlee réew mi Ousmane am fit nag kon nag Ousmane am fit kon Baye Ousmane mi am fit yow kuy xëccoo am réew jotagoo ci dara yow xamagoo ci loo toog di encaisser milliards yi jàmbur ak i milliards yi pétrole wow fit moom wax dëgg yàlla di bu ngeen wax ji da ngeen koo ragal de loolu kay kenn ko fi ñeme amul tur nag sama yoon nekku ci loolu kay kenn ko fi ñeme lekk avance te bëriwul loolu kenn ko fi ñeme de encaisser avance ba pare doo bëri loolu kenn ko fi ñeme de Baye Ousmane daa xalaat loolu xanaa Baye Ousmane kon amuli conseil ay milliards du millions de na ngeen def ak cooro maam booy mbaa doo ko jaawale 300 ay milliards lan laal de ni Baye Ousmane ma ngi koy régler ca Qatar ba jox nañ ko teg nañ ko ca loxo ba heure bu doonee président fay ko non loolu de bu amoon nag ma xam ne Ousmane am fit loolu bu amoon ma xam ne Baye Ousmane am na fit similak saala wax ji matul 24 heures li ma gis de xaw ma am naam amul waaye daa mel ni bindi arab la de te Sénégal làkkuñu arab de gis naa ca daal ay kayfal xaal la base sénégalais yi muxadratil idra xaal yooyu daal gis naa ko ca bi ma laajtee lii lu mu ñu ne ma nag Baye Qatar a bindub listam nee na xamul kuy Baye Ousmane nee na kuy Baye Ousmane xamu ko beneen bi ko gën a yitteel nag Baye Qatar nee na Baye Ousmane bu ngeen ko mënee envoyé photo mu xam kan mooy Ousmane Sonko kenn ni moo jox Ousmane Sonko milliards yi nee na mi ngi fexe bëgg a xam Ousmane Sonko mooy kan ak kan mooy Ousmane Sonko nee na moom daa yaakaaroon ne footballeur la parce que ñoom ci football bi leen ne fi mu ne Qatar tarul dara ak football Qatar taruñu dara ak football championnat Qatar bii ñoom banan lépp fi mu ne ñu ngi ci championnat bi ñoom neen bi ñuy wax ji da yaakaaroon ne Baye Ousmane mi ñuy wax ab footballeur la dégg naa président Qatar baa nga naan lan lay football excentre gauche wala droite ma ne ko mooy attaquant Sénégal bi de ko koy dëgg bal di dribble rek ba buntu pala ñu ne ko kaay doo demee noonu daa yomb ngóor soos la de ay Baye Qatar ma mën numéro naa la envoyé photom nga xam ko comme yow dañ ne woon yaa ko joxe milliard te yow yaa ngi wër photom pour xam ko li ma lay wax rek mooy nga dugg YouTube bind Baye Ousmane laal ca Sonko ja ndànk bu ci def point nag boo ci defee point ñu génne la Ousmane mu kenn xamul Sénégal a neex nii la ñuy def taxal nit ñi bëggee laalaale Touba ndax xam nañ ni Touba gi man di ma gis ci parrainage yii waa Touba gi pas gi ñu am ci parrainage yii waa Touba gi bëgg gi nu bëgg Baye Sonko waa Touba gi naw gi nu naw Baye Sonko léegi relation Baye Sonko waa Touba ngeen bëgg a yàq ci gàttal maanaam ndawi Touba ya néew na loo ciy woo ni ko diw mun la
no seen noppee yàqu dañoo tëx yow booy yàq da ngay yàq ci kuy dégg maanaam booy jëw da ngay jëw koo xam ne ay noppam neexul ci gàttal maanaam Touba maanaam waa Touba ñooy sonkoy waa Touba na ngeen def ak coono am ngeen jàmm nu ko waay déggee nag noonu la waa Touba ñooy sonkoy Touba na ngeen def am ngeen jàmm dama ni Touba kenn lañ joxoñ leer na kon ay ñëw fii di taqal nit ñee ka jaxase ndax lan waa Touba ni yii kon Ousmane Sonko moo def lii la entre les amis nag mais wax dëgg yàlla ñaar nit ñu bëggante lu ci yoonu kacapaa nag ñaar nit ñu bëggante ça c'est l'amitié c'est la pressoir avant le soir c'est que Baye Sonko yàlla baax na yal na yàlla def jàmm ci wasaayiran wa borom baati man lu mel nii doo nga tax sin daam bëgg a tukkal Sénégal lu mel nii doo nga tax soxor gi ci réew mi ak bon gi ba pare ay man li ma gën a métti ci sénégalais système soxor bi sénégalais yi yor léegi jamono juñ toll système soxor bu intelligent la maanaam bu njëkk nit daan soxor nga xool ko muy xëbër di lëfëri nga xam ni kii dafa soxor mais à ce moment maanaam la méchanceté avec esprit la sénégalais yi di doxal nu ko waaye déggee nag yaa xam maanaam soxor dañ koo moderniser ndeysaan biñ ko moderniser ay weer lañ ci teg bàyyi coon daal di ñëw ndemu si yàlla na ko yàlla xare àjjana te yéexañ ma dégg ko mu naan bëñ weex na waaye dereta ko laal ma ne ko xaw bu ko këriñ laaloon fu mu jëm ma ne bu këriñ laaloon bëñ fu mu jëm këriñ bu laaloon bëñ fu mu jëm soxor gu intelligent la gars yi soxor dan lay ree dëmm la rey la jaale la na nga def ak coono am nga jàmm yooyu moo xew yi àdduna bi fi mu toll dama ni kenn képp kese dong ak lu ngeen fi mën a wax rek ak lu ngeen fi mën a def ak lu ngeen mën a wax lu ngeen mën a def Sénégal ñoo pare ñoom jóg ni bàyyi Ousmane waaye yow sa waay wax dëgg yàlla wax naa den ba tàyyi nii daa xew daa fenk nit mënu ci ñaari salaamaaleykum gàllankoor bu ne nag man nga koo teg ku yor doole jëlal gàllankoor bu ne man nga koo teg Baye Sonko ku yor doole fobal waaye yàlla suñu borom moo ko tànnal boppam daan ne 2023 à 2024 Baye Sonko la amul keneen ku bëgg a dugg ci diggante bi nag da ngay ñaan prox ndoolu rek wax dëgg yàlla patriote yi neex nañoo waxal ñu xaw laa taf tuuti nga xaw a kii tuuti sax waaye boo xëccoo da ngay ñàkk relation Baye Sonko quoi Touba Ousmane Sonko relation Baye c'est que dañoo déggul sax c'est que Sénégal dañoo xawut a dégg nag xam nga boo nee Ousmane nga bëgg a yàq relation waa Touba lëfa ngi lii noonu li lëfa ngi ci biir ay baatin la de du zaahir de lii du zaahir léegi seen parole yooyu ngeen delloo ko fu ngeen ko jële woon parce que Baye Qatar daal nee na xamul Baye Sonko un point honneur nee na am latéral la ko tegoon ma ne ko mooy attaquant Sénégal bi kii moo jaaxal footballeur yi politiciens yi ne Sénégal kii leen jommal kii téebal 90 minutes président du laal ministre du laal na ngeen def ak coono am ngeen jàmm tuub naa de tey jéggalu la base